mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi damaa demoon gis xéewal ma bëgg man ak yéen ñu bokk xéewal gi. xale la waaye maa ko tuddee mbusum xale bu nu soxla yàpp mag. yàlla may na ko ci xam-xam yàlla may na ko ci wilaaya waaye yàlla may na ko it ci lépp loo xamante ni nit soxla na ko mu jàppale la ci. kooku mooy kan mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye ñu tuddee ko la solution. solution boo bëgg nag mbokk yi am na ko yàlla may na ko ci kattanam waaye dama leen di may tuuti ci jaaro bi. jaaro bi daw leen gaaw ngeen wuti ko moom Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution. jaaro bi ubbeekoo ngi ci jaaro bi bayree ngi ci jaaro bi am amee ngi ci jaaro bi kaaraangee ngi ci. waaye mbokk yi bu ñu jógee ci jaaro bi ba tey ak Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution dama leen di may nag ci sangat bi nga xamante ni moom la ma defal ko ñu bari muy sangatu fukki fan ak ñeent 14 jours la lay sang lépp loo xamante ni nii lor la ci sa yaram da koy dindi. bu ngeen ko bëggee jot nag mbokk yi yomb na ndax xam ngeen ni man du ma waxantu du ma wax kenn yàlla mi ngi lay nuy te gisuma ko waaye Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution am na lu ko yàlla may te doxewu ko waxewu képp koo ko soxla mi ngi diggante Tivaouane ak Dakar. numéro de téléphone 77 037 63 73 77 037 63 73 wala ngeen woo ko ci beneen 77 bi muy 77 511 74 90 77 511 74 90 Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution baa ngi ci moom. Serigne Babacar Sy nañ ko tuddee nag mbokk yi radiyallahu taala anhu. Serigne Babacar Sy nag dafa wax ni ku ma lebal ker ma fay la guddi te nag Serigne Babacar Sy su waxee loolu mën na ko kon ñi fi teew ñépp ak coono bu ñu mën a daj insha allahu taala ci barke Cheikh al Khalifa Babacar Sy yàlla dana leen fay yiw nag yàlla nañu ko yàlla boole. ne Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ku ne xam na ni ay mbiram rawatina mayam dafa dem nag ba nëbb xam-xamam te moo ni day lépp lu Mawlana Seydil Hadji Malick bind Serigne Babacar Sy bind na ko. ne Serigne Babacar def nay taalif jëmee ci yonent bi lu mel ni miimiya waaye nag mu wax ni bu ko kenn gàmmoo ngir wormaal baayam Seydil Hadji Malick. def na xuruufu salaatul faatixi te sax na mu ko defee nag mbokk yi dafa yéeme ndax dafa am benn mbokk taalibe bu yoroon xuruufu Cheikh Seydil Hadji Malick. Serigne Babacar Sy ñëw ci moom ne ko alma ma xool li saa baay liggéey ne kooku tànqam lu ko di ko dawloo nag ne ca la duggee ci biir néegam nag ci diir bu gàtt mu taalifu boppam bu xuruufu salaatul faatixi ñëw fëgg góor gi mu ubbi buntam mu rattax ko ne ko jëlal bii boole ci ne kooku xam nga ni nag xam-xam ma nga fa woon waaye nag may gi kenn ku nekk xam na ni Serigne Babacar Sy faytee na la foo xam ni dangay yaakaar ni nag yow rekk la faytee foofu fa tabaarakallahu
ne dañu gis ni Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ne la mu way Cheikhuna Tijaani dafa mel ni nag garaat yooyu Cheikhuna Tijaani nag dafa wëlbati ko tappalaat ko garaat yi ndax su waxee laa tantahi shakwatun minni li itfikumu li anna juudaka laa yafnaa wala yazaru ñang ne bépp tawat bu am naa ko rek su ma ñëwee ci yow Cheikhuna Tijaani tawat boobu nag dafay daal di jeex waaye moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu képp ko am tawat itam soo ñëwee ci moom tawat boobu day daal di jeex cey ku mar banaani fa mbay dootu géej ti waawanoo dëkku leer la asafane buñ ji géej ti waawanoo cey ku mar banaani fa mbay aha o te ku mar banaani fa aha gaañi nay ziyaare ay caña gaañi nay ziyaare ay caña nay ziyaare ay caña dem dëkku leer la asafane dëkku leer la asafane buñ jigéey ti waawanoo e ku sopp Serigne Babacar Sy ti waawanoo banaani fa mbay dootu gaañi faju aajo gaaw na gaañi faju aajo gaaw gaañi faju aajo gaaw na gaañi faju aajo gaaw na fa mbay tis wu daaqu gaaw na fa mbay laaj ko gaaya dal ndike mbay fii ci biir Tiwaawanoo aha dootu géej gur banaani fa mbay dootu géej Tiwaawanoo mbay ne fa tabaarakallahu ma sha Allah ne bu ngeen xoolee ni guddi gi demee ngeen xam ni nag mbokk yi barke ngi ci kon nag yal na yàlla saxal ko di sant bu baax nag ñi fi teew ñépp ne mënoon nañu gën a xuus sax ci Serigne Babacar Sy waaye li fi oustaz Sidi Ahmed Mbaye waxtaan dañ koy bañ a yàq nag moo tax wax ji du gudd waaye ngeen yëg ni rek ñi ngi sant ñi fi teew ñépp oustaz Pathé Samb nag mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi damaa demoon gis xéewal ma bëgg man ak yéen ñu bokk xéewal gi xale la waaye maa ko tuddee mbusum xale bu nu soxla yàpp mag yàlla may na ko ci xam-xam yàlla may na ko ci wilaaya waaye yàlla may na ko it ci lépp loo xamante ni nit soxla na ko mu jàppale la ci kooku mooy kan mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye ñu tuddee ko la solution solution boo bëgg nag mbokk yi am na ko yàlla may na ko ci kattanam waaye dama leen di may tuuti ci jaaro bi daw leen gaaw ngeen wuti ko moom Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution jaaro bi ubbeekoo ngi ci jaaro bi bayree ngi ci jaaro bi am amee ngi ci jaaro bi kaaraangee ngi ci waaye mbokk yi bu ñu jógee ci jaaro bi ba tey ak Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution dama leen di may nag ci sangat bi nga xamante ni moom la ma defal ko ñu bari muy sangatu fukki fan ak ñeent 14 jours la lay sang lépp loo xamante ni nii lor la ci sa yaram da koy dindi
bu ngeen ko bëggee jot nag mbokk yi yomb na ndax xam ngeen ni man du ma waxantu du ma wax kenn yàlla mi ngi lay luy te gisuma ko waaye Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution am na lu ko yàlla may te doxewu ko waxewu képp koo ko soxla mi ngi diggante Tivaouane ak Dakar numéro de téléphone 77 037 63 73 77 037 63 73 wala ngeen woo ko ci beneen 77 bi muy 77 511 74 90 77 511 74 90 Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution baa ngi ci moom.